ba saa boo xam ne ni asamaan saa ngi xiin di nawatal kenn dootul am jàmm chaque jour yaa ngi xalaat bu tawee ndox mi ni muy def sa kër nooy jaar ba def sa kër même boo xëyoon sax bu dee taw fa nga nekk doo am jàmm ndax li nga bàyyi sa gannaaw muy Touba Poulailler te ku nekk xam ne ni mel loolu ñi ngi ci ay jéego di ci dox bu baax a baax a baax. waaw am na lu fi xew loo xam ne nii kenn ñaanul yàlla mu amaat fii ci Touba Poulailler loolu ñu ngi koy interpeller ñëpp di ci woo état bi di ci woo kilifa yi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk bi te ñu jox leen wàll woowu ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax a baax ndax itam mbir la moo xam ne nii bu fekkente ne wax nañ leen dëgg rek jaaxal nañ waa Touba Poulailler ndax at mu jot ñu génn seeni bagage yàqu seeni miir daanu ñu continuer deferaat loolu yaakaar naa ne war nañu cee tegal ay pas yoo xam ne nii saa bu ñëwaatee danañ mën a am solution d'accord que sax ñu ngi fiy ñëw di joxe ay 200000 di joxe ay ceeb di jox ay diw waaye loolu kenn du ne baaxul ndax nit nekk ci jafe-jafe nga ñëw dimbale ko te yàlla tax loolu wàññiwul dara waaye nag day jaadu ñu xoolal ñu ay solution yoo xam ne nii solution yu baax a baax lay doon ba bu tawee ñu mën cee gis sunu bopp loolu daal bëggoon nañ ko bu baax a